bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin sadiqi al amin alladi arsalahu mawla azza wa jalla rahmatu lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa tabiin wa ibadillahi salihin ajmain ila yawmi din seen soppi dikkaat na fii di Babacar Samb imam ratib bu Liberté 5B ci seen bataaxal.com tey nag dañuy waxtaan ci ñaari way dencante muy diggante couple te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne in jaakum man tardawna diinuhu wa xuluquhu fa zawwijuhu wa illa takun fitnatun wa fasadun kabirun fil ard ni daal su jikkoom rafetee ngeen bokk diine nee na mu bëgg sa doom nee na may ko kat te nag da ngay gis ne couple yi léegi ci jamono bi ñu toll divorce yi moo ëpp point d'interrogation lan moo tax góor ñi de nee nañu ci jigéen ñi la jigéen ñi naan ci góor ñi la mag ñi di accusé ndaw ñi ne xale yi léegi dañoo réew ndaw ñi naan mag ñi la dañoo dox seen jamono ba pare bëgg ñoo tardé gis nga diggante ñaari woy dencante il faut que communication di ci am sëy la ma doon wax ba le passé mooy l'âme du musulman sénégalais est condamnée à vivre dans l'incertitude. Le bien et le mal n'existent que pour s'incliner devant la volonté du charlatan. du rek da ngay am problème nga dem ci sa jabarkat bi nga ne ko defal sama jëkkër topp ma mu yem ci man ko déedéet loolu jigéen moo koy liggéey jigéen na koy liggéey benn sëriñ bu doy waar ku baax ku bëri xam-xam ba jigéen bi ñëwee ne ko dama bëgg nga def sama jëkkër topp ma lu ma ko laaj mu jox ma daf ko ne li ma lay defal kat ci meewu gaynde laa la koy defarale xaw ma nag noo ko mënee am soo ko indee sama kanam rek lépp loo waxati sa jëkkër dina ko def te ci yow lay yem xam nga alxuraan dafa wax ne inna kaydakunna azim ne na jigéen pexem dafa rëy mu toog xalaat daal di dem ci daral ba jënd fa benn yëkk ba mu jënd yëkk mu loj ko mu dem ci gol ba fekk gaynde geeg doomam yi fa ñuy nelaw mu daal di sànni rey nag bi ba pare daal di ko sànni foofu gaynde bi ñëw lekk ak ay doomam ba rek nga xam ne gaynde bu regee day nelaw ba muy nelaw day sànn moom mu yor ndànk doom yi di nàmp moom mu ñëw jël baaraamam di xëcc ci yadat bi di xëcc ci ba am ci benn gobele mu am ci as lëf ci meew bi mu daal di yóbbul ko sëriñ bi jaaxle mu ne ko nan nga def ba am li mu expliqué ko stratégie bi mu def yëpp ba yegg foofu sëriñ bi ne ko yow sa aajo faju na gis nga stratégie bii nga def ba am lii boo ko defee sa jëkkër rek di nga am sa jëkkër te dina la topp kon nag sëy dafa nekk loo xam ne lu am solo la sëy dafa nekk loo xam ne jaamu yàlla la sëy dafa nekk loo xamante ne dafa gën te loo def ci sa sëy la ñu wax naan ku njulug sa jëkkër rek jekk sa doom soo toppee sa jëkkër nga tarbiye ko nga yem ci moom ëllëg loolu dafay répercuté wu sa doom waaye boo defee safar yi tamit ëllëg dafay këpp tamit ci sa doom seen xarit seen soppe Babacar Samb fii ci seen bataaxal.com ñu yem ak yéen foofu ba ëllëg ak jàmm wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu raditu billahi rabba wa bil islami dina